ak yoon yi xam ne dox na ko ci tarixa murid bi mu nekkee ci xilaafa gi magam ju baax ju jóge fi Seydi Mouhamadou Moustapha Mbacké amul woon benn xalaat ci réew mi lu dul rek jumaa ji yegg ñi xam ne seen baay Xaadimu Rasuul moo leen ko dénk ba mu inauguré ko bés bu mag booba kenn dootu ko fàtte kooku moo di Seydi Fadilou Mbacké moo sant Touba boobu di fa woote ba ñëpp fekk ko fa moo sant yi Ndindi di fa woote ba ñëpp fekk ko fa lépp lu xam ne yàlla mosu ko bëgg Rasuul bëgg ko bàyyam bu baax ba Xaadimu Rasuul bëgg ko booba Sëñ Fallilu bàyyi na ko kooku la ñuy waxtaane tey El Hadj Amadou Ndiaye Samb Ñaanal
màggal Touba ba sëñ Touba baayam Seexal Xadim lañ koy wooye Seexal Xadim moom rek say baayam ma nga dekkal réñoo la ngay naa ko Allah comme ni leen ko waxee woon ci kilifa diine yi dégg ngeen tey li Hadj Abdoulaye Naar ubbee woy wi ak dégg ngeen it tey li ñu ubbee waxtaan bi Seydi Fadilou Mbacké li mu def ci xilaafa gi toog ci 1945 ba 1968 li mu def ci Touba li mu def ci murit bi nu bëggoon nag Assane ma roqee Kumba Jàngaan wax nu nu mu juddoo ak ci askanu mag yi mu bokk Mansoor gannaaw ba nu nuyoo jullit yépp ak sunu mbokki murid yépp ñu ngi nag soobu ci waxtaan wu mag woowu ñu jëmale ci kilifa gu réy googu bala lu cee tàbbi nag ñu xamal leen ni mbir mi jox na lu ko xam ci wàllu gëstu dem na Touba fa sëriñ bi nekkoon amee xilaafa gi ñaar fukki at ak ñett mbaa ñaar fukki at ak ñeent dem na it Gédé jaar na it Njaaréem gise nañu jeeg kilifa yu bari defe naa Cheikh Mouhamadoul Fadilou Mbacké Sénégal yëpp mën nañu waxtaan ci moom waaye nag ku dem Touba dem Gédé dem Njaaréem ba ngaa xam ci moom lëf li nu xam ci moom nag weer sax mënu koo jeexal waaye kilifa yi am na ci ñoo xam ne bëgguñu ko jotal seen tur ci rajo bi waaye ñi ni waxtaan daal xam nañu ko xamin wu rafet nu boole ko li ñu ci xamalal suñu bopp wax nga dëgg nag baaxoon nañu jamono ju ne bu ñuy waxtaan ci kilifa dañu leen di wax askan yi mu bokk yëpp indi càllale ya soo ko dem nag ci jukko ya ak la mu doon liggéey Alaaji Mouhamadoul Fadilou Mbacké Cheikh Mouhamadou Bambaye baayam moom la ñuy woowee Xaadimu Rasuul mooy jaww ñu yonent bi moom Xaadimu Rasuul sali Xaadimu Rasuul sali Mame Balaye ci buri Sëriñ Mbacké Maram Sëriñ Mbacké Maram moo leen waxoon ni moo bàyyi ko woon Jolof ñëw fekk ci demel bu ñuy wax Amari Ngoone Ndeela Kumba Jaari mu dalal ko ci àllum ñeerax laan boobu mu sanc fa yebal fa doom di wax Ibrahima Awa Ñang mu dëkk fa mu di fa ñëw léeg-léeg di seeg demel looloo waral sancu Mbacké waaye maam Maram moomu Abibulaay la bàyyam tudd Mouhamadoul Kabir ko jur Mouhamadoul Kabir Sayid ay bàyyam Sayid Ousmane ay bàyyam Ousmane nit la ñuy wax ne moo jëkk a wax wala ci woowu askan
bàyyi ko Galeyo Fulbe ci Fuuta ñëw Jolof kon mën nañoo yemale foofu wàllu cellala gi ci Mbàkke ji moom it bala santoon ñu indi it Xaadimu Rasuul ak Maam Moor Jaara soxna Jaara bu seen ndey tudd Maam Asta Waalo Numbe Daanu Pembe Kamara Anta Touré Cekka Joor Joor Paan Badiane ak Daaro Badiane ak Jaxeer Badiane nag ñetti jigéen yooyu laa leen waxoon ne ñooy ju jóge ci meenum Gonjoox mi nga xam ne bokk na ci meen ngar mi rëy ci réew mi Paan Badiane moo mel ni Seexal Kabir ñu di ko wax Seex Masaxir Mbay mu dëkk Louga Daaro Badiane Jaxeer Badiane mel ni gàngal ma duma xuréeja Daaro Badiane mel ni sëriñ bi seen ñetti maam yu jigéen yi noonu la ñu toppale waaye jigéen ñi ñoo wax Mbesegaan Juuf la seen day tudd Koddu Jóob Mbenn Njaay Kumba Malik Faya Baal Baalub Dóom Dóom Sidak Sindang Dang Sisi Bul Mandeng moom laa leen waxoon ne mooy empereur ci Gàddu Mandeng mais li ngar mi yu bari yu bokk ci Kajoor ak Bawol ak Siin ak Saalum ak Jolof ak Waalo bàyyi ko ci moom ba tax ñu tudd Garmi kon foofu doy naa yem ci googu wàll waaye Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbacké soxna bu seen ndeyam tudd soxna bu sa Asa bu sa bokkal ndey ak Ibrahima bu sa ñooñu sëñ bu sa bu ñuy wax Mor bu sa seen bàyyi tudd Mor bu sa nag mooy càmmiñal maam Mati bu sa ak maam Jaara bu sa ndey borom Touba ak Maam Mor Jaara ñooñu nag sëñ bu sa bu ñuy wax ma bu saay seen bàyyi ma bu sa moomu ma tabaraay bàyyam ma tabara ku ñuy wax Ahmed Ali ku jur Ahmed Ali nag ak Bokar Ali ak Sidi Ali ñooy ñett ñi bàyyi ko woon Fuuta ñëw Jolof ci wàllu mbusoobe gi ñoo tas ñoom itam Ahmed Ali moo nekk diggante Gere ak Touba ñi sant Buusa Sidi Ali mooy Ndar ak Tëngéej ñi sant Buusa Bokar Ali di ci bokk moo nekk Saalum waaye ñooñu nag ku ñor Aliou yi seen bàyyi Aliou Amaata ko jur Amaat Abdul Karim ay bàyyam Abdul Karim Seydi ay bàyyam Samba la bàyyam tudd Samba Lamine ay bàyyam Lamine Abdourahmane ko jur Abdourahmane Samba ay bàyyam Samba Abibakar ko jur Esa ay bàyyam Esa Aliou la ko jur Aliou Ousmane ay bàyyam Ousmane Ibrahima ay bàyyam Ismaïla ko jur Ismaïla Sakariya ko jur Sakariya Souleymane ko jur Souleymane Assane ay bàyyam Assane Ibrahima ko jur Ibrahima Abdoulaye ay bàyyam Abdoulaye Mouhamadou la bàyyam tudd Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ay bàyyam Ibnu Moussa Diankiyu docteur borom Abdoulaye Ibrahima Seyid Abdoulaye Yahya Seydine Mouhamadou Daouda Moussa Diawniyu Abdoulaye Kabiru Assane Sipti Fatimata bintu Rasul noonu la sotoo ci yonent bi ci wàllu génn mbuso ba gi Fatimata bintu ak Sina Aliyu jërëjëf sama mu roq rek ma jàngaan Haj Abdoulaye Naar leela gay naa ko daan ngir Alaaji Fallu Mbàkke nelaw naa moom lañ dénkoon jigéen ju baax fi ni naan bu sa jëng soxna bu sa jëng moomu
moo taaloo mu dugg sa jët mi yàkkali daara yuuf njaboot gi toog di xilaafa baayam te kenn jooyul soxna bu sa njëg moom mi mbokk ndeyam soxna Astu Jeng ak soxna mu muy jeg me ak ajaratu soxna jeg me ñooñu mbàkki jeng yi seen jëmmiñ waaye soxna mbenn sekk yi seen yaay ñoo la kay naa ko daan njël soxna mbenn sekk mbokk ndeyam faati ball ñooñu amin ta saara yi seen yaay amin ta saaro ami faala yaayam amin ta faal amin ta saara yaayam faa joob joob astu soare tee jemba way Alaaji Falilu Mbàkke dem na ni jigéen ju baax ju naan soxna bu soo yaayam mbokk ndeyam soxna Mareem Kunta way aw bu soo yaayam mbokk ndeyam Birahim bu soo ak sëriñ Afre bu soo ñooñu sëriñ bu soo bey seen baay camiñal soxna Mati bu soo mee ak jigéen ju baax di naan maam Jaara ndey maam Mamar Jaara di ndey Xaadimu Rasuul maam borom Tuuba Mbakke ñooñu sëriñ bu soo bi mu bu sooy seen baay sëriñ bu soo bi mu bu soo ma tabaraay baayam ndax ma tabara mi ame daaley baayam ama daali ak bookar Alex Sidi Ali ñoo bàyyi ko woon Fuuta ñoo jolo waaye nag aw bu sa mi mati ñang ay yaayam mati ñang dumbe daanoo yaayam dumbe daanu jëbe yaayam ndax faa kumba ñang me aminta ñang ay yaayam aminata ñang daali fee joor oo xëye sekk soirée daal jax réew ba dina xombaay amina bisu boo demee jatiw di Alaaji Falilu Mbàkke bu tëddee na nelaw Mamadu bu so màgg naa uuf na njaboot gi kenn jooyul muritoo waaru leen ci lii yàlla yaa Alaaji Fallu bu so nelaw na Alaaji Fallu bu so sabba nelaw na Alaaji Fallu bu so sabba nelaw na soxna bu so yaay soxna bu so mati ñang ndumbe daanu ku jabe Fallu bu so nelaw na ku jabe ndumbe ñang jabe ndumbe ñang Aminyan daal fejoor halaa bu sanawana kooku Xaadimu Rasuul lay baayam Xaadimu Rasuul ku maranta zalimata wax loo garab yaa Mama nga Tuuba bara mi daan bind ci jëw jee nga Tuuba am di Mustafa nga Tuuba marok ma wajna sabto marok ma wajatama reñ wala gayna ko démb la min sunu mbokk auditeurs yu bare ngi lay déglu tey ci bés bu mag bi xam ne ngi ciy waxtaanee kilifa bu mag di Seydi Fadilu Mbàkke di doomu sang bu tedd ba Xaadimu Rasuul. ah Mansour wax nga dëgg Serigne Fadilu Mbàkke
ni leen ko Assane waxe dégg ngeen ko ci wàllu juddu bi Cheikh Al Khadim di Cheikh Mat Bamba baayam meenum ko ñox la namp Sëriñ Fadilu di baayam moom mi ngi namp ci meenum jaax réew Modou Boussa moom mu ñu woy moom mi ngi namp ci meenum ceejeet rafet na nag bu nu waxee juddu yi wax leen meen yi nit ñi namp ndax dana tax taxawaay yi gën a dëgër nit mbokkam baax na ci moom bari na bu yàlla yónnee ku ma sëkk ci askan day dolli askan wa sëñ Fadilu Xaadimu Rasuul ay baayam jawriñu yonent bi kon mi ngi gane àdduna ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci ngay koor ci Kasfu Rajab mooy bés bu mu muy teral di ko fanaan di Daaru Salaam ci dundam gépp tombeeg ci lu ñuy wax 1886 dund juróom benn fukki at yu man sëkk door a toogee xilaaf ak baayam gi waaye lii la liggéeyal baayam lii la liggéeyal jamono nii la doon doxew dundam ku ñu wax sëñ Daam Abdourahmane ko jàngal alxuraan ba mu bind ñaari kaamil ba sëñ Ba bay dem ci géej gi maam Cerno Ibrahima yoroon njaboot gépp xam-xam bi ci sëñ Fadilu maam Cerno Ibrahima ko ci def ba sëñ Ba ma dellu si ci géej gi dëkk bu ñu wax Njaaréem Cheikh Fadilu ne fi sëñ Moustapha ne fi sëñ Massamba ne fi Baara ne fi ak njaboot yëpp bàyyam di ko tarbiya wax nañ ci jooju jamono sëñ Fadilu mas naa jënd kër di ko waaj a tabax kàggu baayam mu ni ko doom adduna tabax kër xëju fi liggéeyal yàlla ma dem rek a fi jàpp keroog si Fadilu dafa jébbale kër ga boole ko ku njébbal bopp ba mu joxe ni ko jureel kii nga ma jur soxlaa la ko tey jébbuluwaat naa tey di ñaan nag tarbiw yàggul dara si man am man nag si xelam mi ci jumaa ju war a nekk Touba ñuy seet fu ñu ko war a def fa carrière ba nekk tey ku ñu wax Ibrahima Ndaw moo ko gis wax ko sëñ Fallou ñëw seet ko gis caw xeer jox mu ne ko Mbàkke mu ne ko yaa ma doon ñaan loo liggéey wax nga ma dégg bind nga ma gis léegi day xeer wii ngi ni fa nga ko jëlee liggéey baa ngoog ku ñëw na la ci fekk ku dem na la ci bàyyi liggéey boobu borom way way ne léegi di sëñ Fallou jébali caabi jumaa ji sëñ Fallou nag ca jooju jamono mu ne ci ginnaaw maga Moustapha Mbacké Touba di dox sëñ Bamba ni leen def leen nii ana Moustapha mu ne ko balay si buri Maara Mbacké mu ne ko sëñ jël ci ndóoni ana Balloo Boussa mu ne ko maag mu ne ko sëñ jël ndindi ana ma Samba mu ne ko maag mu ne ko sëñ jël Daaru Karim ana ma Samba Kalli mu ne ko naa mu ne ko sëñ jël Daaru Rahim ñu sëñ ci sëñ yooyu kenn ku ne sori tuuti Touba di juróomi kilomètre gën a dikk Touba mu ni leen nag liggéey bii moomu ma ko moomu leen ko liggéeyam saa boroma ku ci fis di nga fis ba faaw ku ci sànku di nga sànku ba faaw bu ñëpp noppil yàlla dina ko liggéey sëñ Ba ma taxaw ci liggéey ko mënu Moustapha Mbacké yor xilaafa bi ba jataayam sëñ Modou Moustapha Mbacké bi ma tee sëñ Fallou ni ñëw xool ci xilaafa gi toog ci 1940 rek fekk dund na juróom benn fukki at song ndawi bàyyam ñuy bokk sëñ Bamba ni leen liggéey bi kat aw sa ngi ñu toppi sa so ci la ñu Cheikh Bassirou Mbacké ku ne mën nañ def juróomi junni ci jooju jamono loolu la sëñ Bamba jëkk sa de sos yi juróomi junni yooyu kàndami Cheikh Bamba yi daal foofu yëpp ku ne def na ko jàpp moom Bamba ñu yokkee ci kenn gën a fukki million Bamba yokkoo noonu jumaa ji yokkoo noonu adduna joxe noonu murit gi doxe noonu
sëñ Fallu sàmm ñëpp indi nag lii ndindi sëñ Fallu ku jooy sëñ Fallu daaru boobu sëñ Fallu daaru Madina sëñ Fallu daaru wale sëñ Fallu daaru Tuubaa boobu sëñ Fadilu sëñ Fallu def lii ba mu jébbalee jumaa ji la def jàkk Gédé def jàkk Mbakke def jàkk Tuubaa boobu def jàkk Ndindi jébbal yàlla ñu taxaw nag kàngam yi dar ko mu ni liggéey ya ngi nit ci boppam lay dale nekk ci li kër yi wax nañu ni juróom ci diw seen ci oto Fallu benn bu ci ne bu ko jëndee dafa woo ñi ma bokkal bàyyi fukki dees ak marché dees ak ñaar ku ne mu jox la ci benn jënd fukki carte ak ñaar ci bopp ku ne benn jënd fukki carte ak ñaar ku ne mu jox la benn boo muy juróomi xeeti oto ci mbaaxi Sëriñ Fallu gannaaw bu ñu leen defalee ci judd bi kanam yi ko jëkkoon nag daawul wax lu waroo seen wax su leen wooyee ba ñu ñëw mu wan leen Sëriñ Bamba wan leen boppam ni nag bàyyam noonu la tabax xiju fi Fallu tabaxul fenn fu mu nit néeg bu ñu fanaan rek la fa jàpp taxaw ci jumaay bàyyam di ma jébbale soroon taxawaay bu ne bu balaa ci Fallu taxawoon nag loolu la ñu mën a waxtaane ni Cheikh Fadilou fekk na bi ñu door jumaa ji moo jébbale jumaa ji kañ ci tabax jàkk yi def daara yi taawam bu rafet bii ñu way léegi di Mamadou Boussa Dieng jël jàpp ci yetti jàpp baayam bi taxaw njaboot gi Boussa Dieng la yaayam tudd maa yaay sunu bi Dieng ko jur ma Dieng Falloo ko jur ma Dieng Falloo maa yaay si ñaxatee ko jur maa yaay si njëriñ si jaxate musuba si maye ko jur maa nga ram bàyyi ba sëñ Jon Guyaar Sarr kon su sëñ Fallu téye nii téye xilaafa gi lii mu ko téye dund juróom benn fukki at doo yor xilaafa gi yor xilaafa gi ñaar fukki at ak ñeent doo la génn àdduna muy juróom-ñetti fukki at ak ñeent loolu la sëñ Fallu jëf yooyu ñii la def lii la ñii la jëkkal waa jumaa ji fii la jaarale jëfinam loolu mooy mbir mi nu jëf ci yeggaguñu ci. man ngay Samb. moo daan wax loo garab yaa xoloo bu sa mbokk baayam suñu baara mi daan bind ci jaww ji kooku ma ñang amili ñang ay yaayam amili ñang daali fejoor a xayal sek soirée sall jax réew ba alaaji Falloo ngi ci jumaa ji ci Tuuba moom la ñu dénkoon jigéen ci baax di naan soxna bu sa jëng mbokk ndeyam soxna si jëng Umu Jëng ak ajaratu soxna jëng ñooñu mbàkki jëng ay seen jàmmiñ waaye ñooñu nag mbenn sekk ay seen yaay mbenn sekk mbokk ndeyam Faati Balla ba tey ñooñu Aminata Saar ay seen yaay Aminata Saar Aminata Faal ay yaayam Aminata Faal Aminata Saar ay yaayam Faa Jóob Jóob asu soirée tey jeeg ba murito jooy la leeg ma lii Yàlla yaa jame sama mbokk auditeurs yi ñoo ngi ci kilifa gu tedd gi di doomu sang ba Seydi Fadilou Mbacké mukro waaw Mansour ñoo ngi ci ku màgg koo xam ne lépp lu cay waxtaane ku ko dégg dina xam ne wax nga dëgg ndax wax balaa neex nga xam ni wax nga dëgg ñi koy dégg xam ni wax nga dëgg xale la
waxit xam ni wax nga dëgg ay bokkam xam ni wax nga dëgg kon Serigne Fallou lu bii li ci Alaaji Asan wax Alaaji Dembale mi lu wér la dinaa dem ci moom ci wàllu baayam tuuti ak wàllu ndeyam tuuti ndax ginnaaw tudd ngeen askan bi moom daa bari bàjjen yu baax bari baay yu baax fu ñu sox ko baax ndax li ngeen wax ne ma nga bàyyi ko fu ñu naa Galaye Fulbe ci Seydina Ousmane dëgg la kooku Haalpulaar Mbuso ji di wàllu ndeyam ci kër Soxna Awa Bousso it dëgg la foofa it golare la kooku it Haalpulaar Sëriñ Falilu ku baaxe bàyyi la Mbàkke Anta bàyyi ma Soxna Anta Njaay Mbàkke lañ koy wooyee kooka bàyyi mu tudd Xaali Umar Salikan ma ca deqale bala ay si buri Sëriñ Mbàkke maaram balaay sama ca ne bala ak maaram kooku bàyyam Maam Moor Jaara Buso bàyyam ndax mooy mbagi bàyyam kooku bàyyam ma nga deqale ñu ne ko wooye Umar Salikan an Salikan bàq ko dimat jaxaale ak yi jul sa kan waaye nag bàyyam tudd bala ay si buri Sëriñ Mbàkke maaram kooku bàyyam Xaadim bàyyama ki taal bi mu leer nañ ku ne di ci tëbb kooku nga Tuuba joroon soraaba Umar Salikan bàyyam ma nga deqale bala ay si buri Sëriñ Mbàkke maaram kooku bàyyam maam si Anta borom tiraanga ja Sidil Maxtaar kooku bàyyama Umar Salikan bàyyam ma nga deqale bala ay si buri Sëriñ Mbàkke maaram kooku bàyyam Sidi Afiya bàyyama kooku si Anta bokk ndey ak baay waaye seen bàyyi nga deqale Umar Salikan bala ay si buri Sëriñ Mbàkke maaram bala ak maaram yéen nga ci ko baax Cheikh Coro bàyyama Coro maa soo ko naan Coro maa sa yaayam Coro maa sa ne waagaan bërëb kulim ba kooku am na riwat bu réeri ci kër bàyyi kër ndey kooku bàyyama Umar Salikan bàyyama nga deqale bala ay si buri Sëriñ Mbàkke maaram Cheikh Coro yi bàyyama Umar Sali bàyyam Anta Salikan dimat jaxaale amee jullakat waaye bala ay si buri Sëriñ Mbàkke maaram fi am sa jaxate bàyyama kër Mbàkke la xëy ca boo demee Tuubaa Jóob jaxate loo silla Tuubaa ji foko nga xëy baax waaye nag bàyyi ma nga deqale Umar Salikan bala ay si buri Sëriñ Mbàkke maaram fi bala so na lañu dagantee kooku nag bàyyi ma nga deqale ñu naa ko Umar Salikan waaye nag bala ay si buri Sëriñ Mbàkke maaram Sëriñ Masamba Caat mu góor ma daal indi taw ji kooku moo bàyyi ma nga deqale Umar Salikan bala ay si buri bàyyi yaa ngoog ak a baaxe bàjj na yéen a ngi ci kuri ku na ko woon a jaamu yàlla ku xawan lu war diggante yàlla ak yow bàyyi ma jëriñam soxna Fatou Diagne sa bàjj na ma kooku bàjj na ma waaye nag bala ay si buri bàyyi Sëriñ Mbàkke maaram ndax Umar Salikan bàyyi ma nga deqale bala ay si buri Sëriñ Mbàkke maaram doo nga sax a jeexal bàyyi ak bàjj di ndax dalu ko ci wàllu ndey ja waxtaan ca tuuti soxna Fatou Diagne it ci jigéen ñi moom Cheikh Anta bàjj na ma noonu xale bàyyi bala si buri Sëriñ Mbàkke maaram xëy na bàjj dama jox waaye ni mu dëkkoo ci kër ndeyam laa bëgg yi ndax dégg naa léegi ngeen way soxna tool du melaw nii jaalu ko day jaar dañu koo dénk kuy naa Sëriñ Modou Bousso kooku mooy di Bousso ba jëm moom ca maam jaara ak kuy naa soxna ma ci Bousso ñoo ñoo bokk wenn wenn seen yaay nu mu tudd ak wàllu dimba daanu waaye bi seen daa tudd Sëriñ Modou Bousso ana fan lañu bàyyi ko xanaa fuy naa gole loolu nga war a Bousso moo tax nga ne maam jaara ak soxna ma ci Bousso dañoo bokk wenn wenn kuy seen baay Sëriñ Modou Bousso kuy seen yaay soxna asal tuba def ñoo ñoo bokk wenn wenn ba tey may ngi la ci wàllu ndey jak waxtaan tuuti ndax boo dee way war a koo seetee baax a baax ñoo bokk bàyyi bokk jenn day ñu bàyyi ko ci wàllu Mbusoobe am ci wàllu Mbàkke ngay waxtaan ci Mbusoobe di waxtaan ca Mbàkke ji kon boo indee ñi nga xam dañoo bokk ndey ak baay ma indi leen ñi nga xam ne ci askan ba la ñu bokk sëriñ Mbusoobe la ñu dégg maam Bàcci Balla mu am ca doom bu ñuy wooyee soxna Xari Bousso ak sëriñ Fee
sama Fatou Bousso ñoo bokk ndey ak baay sëriñ Seeku Bousso laa leen kii ba tey moo dëkkoo soxna Xari Fadim si kooku Haalpulaar la ak soxna Daaru Bousso ak soxna Aysatu Bousso ñoo ñeent ñoo bokk ndey baay Bousso bee bokk sëriñ Bousso bee dëngaat dëkkoo soxna Kani Aysa ante sëriñ Masamba Kani ak sëriñ Mbàkke Kani Aysa ak sëriñ Aminata soxna Aminata Bousso ak soxna Daaru Bousso ak Bousso Matar Bousso ñoo ñeent ñoo bokk ndey baay Bousso bee bokk sëriñ Bousso bee dëngaat dëkkoo maam Faama Jama Ba moo gën a mag Haalpulaar la ndax baja ñu ngi bàyyi yonti ayra laaw ci dëkk buy nëb moo tax foofu ma tëye jërëjëf boobu yaakaar naa ne ci kanam tuuti daanu dellu si waat ci waxtaan wi waaye xam nga waxtu waa ngi bëgg jot léegi nu laaj Hadj Ali Baat jukko ya nga xamoon ci Seydi Fadilou ndax nee nañu ku daan reewal Seydi Fadilou Mbàkke la waaw li ma xam ci moom moo di kilifa gu lewet la woon ginnaaw juddu bu réy bi ñoo bare ñu nuyu mbokki Sénégal di leen ndokkeel ci Falilu bi nga xam ni mii xaritum ñëpp ci Sénégal xaritum ñëpp la woon ci Sénégal ku wéet ak moom rek muy yow ngay moom boo ko jógee kenn ku ñëw muy yow ngay moom loo wax mu dégg loo tawat mu def la mu jaman bu dee looy laaj ndigal mu digal la te ragal ku ragaloon yàlla la ku ragaloon boromam la ku déggaloon baayam la ku ragaloon waxi baayam ku sàmmoon waxi baayam ku fonk ni magam la ku fonkoon ni kilifaam la ku daa teelal bokk ci bokk mbokk suñ fallu ba mag mu yaru la woon mu bëggoon Sénégal ma ngu bëggoon Sénégal raw ci réew yi mag mu amul wërsëg la mu am xel te daa ko jëfee wërsëg woo di ko dimbalee xelal mu di ko dimbali di ko sànni mag la woon moo xam ni musu wax kenn du ko sama lu loo ko indee rek waxtaan ca ba moo yegg boo duggee rek way boo dee gone moo xam yow li nga toll sa xam-xam boo ko tegee soxla bu dee li nga toll mu fajal ko rek ku ma war a faj soxla la ku boo doon xarit la ku boo ko àjjana bi mu jeex tàkk la ku ko mën boom tuwaa baayam la ku ko mën ay magam la ku fonkole rakkam la ku teral doomam la ak i taalibeem ak taalibe yeneen ak toroom soo xam ni amu woon ci Sénégal jërëjëf Hadj Ali Baat Mbuub Xaadimu Rasuul gi Abu Sama ge ma ñu waxal baayam ak baayam ma daal bi ci jaww ji Abu Sir Fatou Modou ma ci daar mi naw ko koy bàyyi Moustapha bi te jaxate bàyyi Cheikh mu ndaw falaw bu so yaayam Mbacke maar muy dunya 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 xolow la def na ni jàmbaar l'islam pour Fallu Mbacke dañ Fallu Mbacke ka Tuuba moo da ko soxna Xari Sall ma ca koy texe soxna Xari Sall yaay Alaaji Baara sama sëriñ soxna Xari ku jaay yaayam ku jafaayu mee yaayam sëñ Fallu Mbacke nelaw naa ma nga Tuuba soxna wopp soo yaayam soxna wopp sa mat ñaa nga yaayam sëñ Fallu wopp sa def na nii Xaadim maram ta sali baay ma nga deqale walla bu sa buri sa Mbàkke maar e ñaale gay naa ko
buso mati ñang wedano malo buso nelaw na ko Xaadimu Rasuul ay baayam من كان في أم القرى مكة خير الأم ما وجدتما فريد والديناكو waaw Alaaji Mansour mu ngi waxtaane ku baax tubarkal baax ak Alaaji Fadilu lu nu ci waxtaane lu mu bari bari dana ci am loo xam ne dañ naan buñ ci boole woon nangam ak baaxam day na noonu ci diine ji ak baaxam day na noonu ci ñi mu jamonoon teel ak baaxam day na noonu ci ku ko xam ak baaxam day na noonu ci ku ko xam ne soxla mas na laa yëkkati nga teew ci kippaaram toog ak moom boo ko joxee ginnaaw ak baaxam day na noonu nit la woon koo xam ne am na ku way léegi ci waykat yi way wu neex a neex dama wax ne mbaa boog ko wax ne ku bëggoon Sénégal nekk ci kanam réew yi wax na dëgg nit la woon koo xam ne mas nan koo fekk dëkk bañ naan Touba keroog ñu yóbbu kaar yi ci laa bokk nu toog ba yàgg ñu ne Alaaji Fallu kat mu ngi naan dëkk ba ñu naan Ndindi ñu ne Ndindi kat far la ñu ne sori na lool Touba mu ne na ma kaar yi fekk ci Ndindi laa wax ñu ne ko kaar yi kat dañu waxoon ne dañu war a yem Touba mu ne nañ ma fekk ci Ndindi ñu seet waxtu yi muy 3h30 ñu yëgal ko Alaaji Fallu mu ne nañ muy wax ku yilif kaar yi ca Ndakaaru ñu ne diw ñu ne ku yilif kooku ñu ne diw ñu ne ku ko yilif ñu ne ba ca Senghor borom réew mi mooy nañ ma wool boog borom réew mi ne ma kaar yi fekk si nu fi naan nit ba seet mu ne li tax ma def lii mooy dama bëgg yéen ñii nga xam ne dama jamonoon teeg ak yéen lii doon fàttaliku ëllëg keroog bu ñuy tijji jumaa ji ci Touba ku fekk bés booba fekk bu ñu tijjee jumaa ji fekkee xew-xew ba fekk na Sénégal def fekk na yoonu diine def fokk na lislaam def nga xam ne Alaaji Fallu dëgg-dëgg xalaatam ñaaw boo ma daan toog di waxtaan ak moom du xool ndax ku ne nga du xool ndax mag nga du xool ndax benn yoon nga bàyyi ko day xam ne daal asgor nga jullit nga soxlaa la yëkkati dana la déglu boo dégloo soxla sa ba pare balaa sa kàddoo teew dana la doogee defaral la ko boo ko joxee ginnaaw xam ne Alaaji Fallu nga seetoon toog na nu ba yàgg mu ne ceey adduna mi ñu ne teg mu ne ceey bàmmeel mi ñu ne teg mu ne ceey dee mi ñu ne Alaaji Fallu tax fekk nit ñi taxaw mu ne egg leen suuf ñi taxawoon ñëpp egg suuf ñu ne ko Alaaji Fallu lu tax mu ne suuf rek a yàgg kooku ñuy waxtaane Alaaji Mansour ku rafet jikko la nit ku baax la woon ku bëggoon xalifa yi mu jamonoon tel la woon waxtaane nañ fi sëñ Babacar Barke Dembo Njaay kooku xaritam la woon boo xam amoon na ci moom yëg boo xam yëgoon na ko yëg njabootam yëg ay bokkam yëpp nit l'islam yi nit a moo koo xam ne daal waxtaanam ci Sénégal lu ci waaye mën a wax ci lu baax am ci lu des loo xam ne leneen lu ñu war a wax Alioune Ndiaye kooku yeggale na yàkkali na xeetli na loolu laay ci jot a xam yeggale gi jumaa ji ñu fi battale woon te du naan yeggale na ko mottali laay yàkkali gi moo di réew yu ne aw nit daana fa jóge mu santaane li nga xam ne ku ko jël lew na la muy mbay ku ne am na foofu tool bi lu sori sori dana waaxu ku tànkam yegg fa te bu loolu nit koo xam ne dalay jiite ci barab ne la lu sotti na nga di ko yót ma ko lu ma sotti fekk na sotti li gal xeetali na it mosoo koo dee si soxla dem te faju ko fa saasa la wax toogal bala nga faa jógee kilifa nga seqal loolu fekk la fa
mu leeral loolu ba mu ne naaj mun la xalaat sa xol sedd nga ne waaw mun la jógal dem mboolem ku ci ne tewal biti toppoon ci moom sàkkal na la loo xam ne ba fii nu toll yaa ngi ci tedd yaa koo am dalaa nga noonu lay mel day sàtta yeesal gi nag ak tam bii la sëñ Tuuba faje aajo ku fi newoon dem faj sa aajo ba nga sant ba ku sant Mbàkke sax bu la ganasee da nga ko mën a gan goo xam ne boo ko fekkee moom bu la mën a gan foofu rek lay mën a yem tarbiyewu moom la sëñ Tuuba faje aajo ku mu mos a faj sa aajo koo xam ne ba mu juddoo ba day mos a teg bëtam ci àll ab xaaxam mos koo jam bayloo na ko ci lu ñëpp xam su la bayloo ba nag boo wëlbati ko boole sam ñax ak di jooy jox kon daal tëju ci biirum néeg ba yàlla fayee la jaam ñi moo gën topp ci jaam ñi ku nekk nga di ko lootaabe ndax bëgg boo la giig ci biir nga jëlee ci moom teraanga joo xam ne doo xam kooku jëfi loolu laa xam ci moom. jërëjëf Alioune Ndiaye xaj na mbala mi ndax am nga jukko yoo xamante ci Seydi Fall. waaw. Alaaji Fallu Tijaan jooy na ko Alaaji Fallu Mbàkke Xaadir jooy na ko Alaaji Fallu Mbàkke Laayeen jooy na ko ndaxam Alaaji Fallu Mbàkke Ñaseen jooy na ko xaritim ñëpp la woon ak rafetoon ginnaaw bari góor bu ma saani yàlla nee moom bu ci wul woon njiit ba lul woon ba weer lekkul daal wutu ni man lislaam war na ko gërëm kon mu di too jooyle leen naa yàlla yàlla jàmme man toor jikko yi nga laaj ci xam Fatel ñi ko seede woon a ngi nii ma yegg ak moom ci jikko yi sëñ Moodu Maamun Mbàkke ak Cheikh Awa Balla Mbàkke ak Moodu Xabaan Mbàkke ak sëñ Jàkko Mbàkke ak sëñ Moodu Masamba ak Omar Bousso ak Ousmane Bousso ak sëñ Moodu Moustapha Fall ak sëñ Asan Fall ak sëñ Mor Taala Fall ak sëñ Moodu Njaay ak sëñ Njaay Gede ak sëñ Mor Binta Ndoj sëñ Mor Mbàkke Ndoj ma jiite woon Ndoj xeer ya ak sëñ Saar ak sëñ Malaamin Jéey ak sëñ Malaamin Xuréja ak ku ñu wax sëriñ Mbay Ngom ma ñu toppi loon mbambi loon lewloo ko lewwa sëñ Fallu sàmmloo ko ndax booba li ñuy wax ni loo bëgg mu barkeel laaj ko ku yàlla teg barkeel ci loxo waa mbambi loon dajaloo fab ñaari nit ñu woo sëriñ Mbay Ngom ni ko lew yi dafa lewet te ñu bëgg mu siiw may nañu fi Cheikh Al Fatel téeméeri meetar yu carré ñu wax ko Mbay Ngom mu wax ko sëñ Fadilu mu taxaw lu leen ren ba déwén ñu dellu si at soññu ko mu ni leen xanaa mbay nga dem dëkk kër ga mu ni ko bëgg naa ko ni waaye ñii dañoo bëgg ku tax mbir maa siiw mu ni ko man de mbir la ma ko siiw lu jëm Cheikh Bamba ak yàlla rek suñ fa ma ne bay tool boo xam ni danañu ko fa am mu yaa boobu ñu ko bayee suñ ñoree ñu dugal ko ci liggéeyal sëñ Bamba bii daal bu ñu nangoo loolu dara ko nangu ñu ni ko danañ ko nangu looloo taxoon wasiiru ndiir ak mbay doo ñu yónnee ñu dem ci Cheikh Fatel mu boole leen mbay moom ñu dikk lewal leen Bambilor ñu teg ko ci loxol mbay bokk léegi sëñ Fatel yi ku ñu wax Mbakke sëñ Daam Jóob ak Moodu Mbakke ñoo di walay bëgg néegam sëñ Mbakke Buso nekk loolu am Cheikh Massamba nag yéen ci jikkoo ngi nii yu ko yu mu bàyyee woon sëñ Fadilu moo di yàlla la ko jàlloo wala ak Cheikh Massamba sëñ Fallu jàwoon na loolu
liggéey bi mu tegoon ci loxo muy jumaa ji su teela ci loxoom jaam ñi mu di war bàyyi leen ko xel jël seen sol bi liggéey ba léegi du baax ñetti jikko yooyu jomm na cee tooñ jomm na cee ñaaw jomm na cee jëflu na jëflu lu neexul yàlla jërëjëf xaaj Dimbale min Assane xaaj Abdoulaye na Mbàkke mu nuufal baayam Xaadimu Rasuul Seex al Xadiim ma borom Tuuba moom leen déggoon jigéen bu baax ji naan Soxna bu sa jeng mu taaloo coomo du bu sama gàccaayul yàkkari na daara yi wax na njaboot gi waaye nag doomi bër bu yaboo jàngi bare dees na ko ñam dina xoob mbaa yomi na fi suuf boo demee ja niiw ñi la laa jëme faadal mbakki bu tëddee na nelaw moor bu sa màgg na taxaw na xilaafa gi yokk na daara yuuf na njaboot gi kenn jooyul waaye soxna bu soo yaayam mbokk ndee mastu jeng ak soxna mu jeng a yaratu soxna jeng ñooñu mbakki jeng ay seen càmmiñ waaye jigéen ju baax ñu ne naan mbeen sekk ay seen yaay mbeen sekk mbokk ndeem faati balla ba tey ñooñu aminta saar ay seen yaay aminata saar aminta faal ay yaayam aminta faalit aminta saar ay yaayam faa jóob astu suwaari teegeej ba woy murito jooy la leeb noo yàlla yaa jàmme Alaaji Falilu Mbàkke kenn mënu koo jeex Sénégal gépp mën nañu wax seen xalaat te du ko tax a jeex doo woon na noonu du ko woon na ko indi na mën nañu waxtaan nag ci wàllu maire yi wàllu bindu yi waaye ba tey li mu des it xëy na ndax soxna bu sa mbéyam wax nañu leen di soxna ma di ñëw ko jur soxna ma di ñëw yenn ko ko lay yenn ko ko Abdallah Ndiaye ko Abdallah Ndiaye ma dem ba yàgg naa ko jur ma dem ba yàgg ma ne ak man la bàyyam tudd Abdoulaye ko jur Abdoulaye moom ma dem ba yàgg naa ko ma dem ba yàgg Abdoulaye ko jur moom moo di yàgg ma yàgg maay bàyyam moom Mouhamadou Lamine la boobu gën na ko jur moom bakarum sil bakarum giri maxa moom Abdou Khadir moom Atib moom Mouhamadou Fadilou moom Abdou Yatim moom Mouhamadou Mifta moom Abdou Shams moom Ousmane moom Ahmadou Nour moom Alhassan moom Talhata moom Abdou Latif moom ku ñuy wax moom Abdou Fatah moom Abdourahmane moom Seydina Ababacar Sadiq mi njëkk a toogi xilaafa yonent bi kon sëñ Fallou Mbacké lu ñu wax ci moom ci lu rëy mbaa lu rafet yàlla na te moo ko liggéey. mukro nga am ci bi ñaari minute. waaw jot na. xam nga Mansour dugg naa ci Mbusoobe li ma jël fi yow nag mooy Serigne Mbusoobe bi mu mag ma rek moo dëkkoon ku naan maam jëm ndaw am ci ku naan Serigne Alioune jëm ak Serigne Omar jëm ñooñu Mbusoo la ñu tam Serigne Mbusoobe soo ko dëkkoon nag soxna ma ci ñang am te Serigne Afia muy taaw ak kuy naa Serigne Ibrahima Bousso te kuy naa soxna Awa mii ñu joxoon Seexal Xadim mu am ci Alhaaji Mouhamadou Bousso mii Mawdul Mbàkke mii tax ñu waxtaan ñoo ko fa ji. jërëjëf ma kuréel boobu sunu mbokk auditeurs yi nag mbiru Seydi Fadilou Mbacké du doy ay jukkoom ak ni mu juddoo sunu ko mënoon topp tey daan wax émission bi boobu jeex tàkk waaye waxtu wi jot na foofu lañ leen di tàggoo.
بلا منايا وعيدا والانتياء بسم الله دام جل الله دام بلا منايا وعيدا والانتياء دنين ak waykat yi ak xalamkat yi dina wax tey nekk nañu fi sax wax Xaadimu Rasuul di ngeen atal ma roq yu ko ma jàngaan it fi mu yóbbu tey sa di fadilu ci càll bu metti ga dégg ngeen it xaaj Demba Lamine fi mu yóbbu tey waxtaan wi muy sunu gëstukat bu mag bi duggoon biir Kajoor ak biir Bawol dégg ngeen mu turam dégg ngeen sunu noom xarit xaaj Ali Baata sunu mbokk auditeurs yi rek xaaj Fadilu Mbàkke lépp lu ci wax doyul am na lu ci def ndax def na ko ci réew mi diggante ak président de la république jàppale ko boobu réew mi amagul indépendance boobu kenn waxagul sax autonomie interne ci réew mi ba réew mi tey moom boppam bi mu jébbalee nag caabi jumaa yi ñu inauguré ko ba réew mi am indépendance nag ci la wuy ci sunu borom taala wa taala sunu mbokk auditeurs yi nag foofu lañ leen di tàggoo di leen ñaanal dimanche jàmm